salaamaaleykum daleen ak jàmm ci Xarala Academy mbokk yi seen Xarala Academy tey samedi gi dañoo ñëw ci benn freestyle bu simple maanaam dañoo bëgg a ñëw bon am lu ñu automatiser si LinkedIn comme niñ ko xamee rek bon code wala programmation dafa ñëw pour résoudre yenn problème yu bëri ci dund bi voilà tey problème bi ñu am mooy lan mooy par exemple dañoo gis ay personnalité wala ay personnes yoo xam dañu ñu intéressé ci LinkedIn ñu bëgg connecté ak ñoom mais bu ñu xoolee dañoo bëri parce que bon mën na 13 wala lu ko ëpp voilà léegi ñëpp lañ bëgg ku nekk ñu envoyé demande par exemple se connecter mais bëgguñu ko def manuellement ñoo bëgg bind benn code bu ndaw wala benn script boo xamante ni moo ñu permettre ñu def ko voilà tey ñu taamu si benn langage bu ñu naan JavaScript ok. JavaScript langage de programmation la boo xamante ne da lay may nga mën a coder côté client par exemple li ñuy gis nii ci page bi ak tamit côté serveur maanaam li code yi nga xamante ne ñooy dox ci ginnaaw ok léegi damay ubbi sama éditeur de code wala ma bind fii nii ok bon avant loolu dama bëgg xool ñi ban classe lañ bokk ñoom ñëpp parce que am na classe boo xamante ni moo lañ boole parce que entre différence ID ak classe loolu la bu dee ID benn élément rek nga mën a sélectionner modifier ko bu dee classe mën nga sélectionner élément yu bëri voilà léegi daf mel na classe bii nii ñu copier ko xool ñu def edit as HTML léegi classe bii nii ñu copier ko xool ba xam ñoom ñoo ko bokk bon dañuy def rek test ba xam bu nekkee ñoo ko bokk ñu def suñu modification ok léegi damay ubbi benn éditeur de code bon je pense am na mu nekk fii Notepad++ voilà léegi mu bind benn variable bon par exemple utilisateur égal document moom mooy page web bi document point get elements by bon comme classe la classe name ngay wax voilà classe name ma collé fii classe bi ma copier voilà ana classe bi mu nekk na mooy btn am na n bi mu la fàtte ok n bi moo nekk nii ok léegi damay def benn boucle bu simple ma def for I égale 0 ok ma def i inférieur à par exemple bon espace ni users point length parce que am na propriété length utilisateur parce que lii la muy retourner benn tableau voilà ok dañu def à chaque fois tamit bu boucler ñu def +1 ba tableau bi jeex ok léegi ma def console log benn ñu xool ñaata élément la console point log maanaam dama bëgg afficher ci page web bi éléments yi ñaata bon ba ma def xaral après dinañ gis li ma bëgg a wax ok ma copier ko léegi boo copier dañuy dem si navigateur fii nii ñu xool ba xam fonction bi mi ngi dox wala doxul ok ñu def xaral gis nga 13 éléments maanaam 13 amis ñoom laa bëgg envoyer demande voilà léegi comme xam nañ léegi ñaata élément la pour ñu appliquer suñu on click bi dina yomb voilà léegi ñu def loolu xool léegi dañuy utiliser par exemple utilisateur users jël tamit index par exemple toujours index bi moom mooy 0 lay commencer léegi ñu def point léegi buñ paree def li pare dina utilisateur bi ak index utilisateur maanaam laay di utilisateur mën na ko nekk voilà bon je sais pas LinkedIn ñoom nañ ko dee wala mais dañuy essayer xool ba xam lu muy joxe ok ñu def point click ñu xool ba xam lan la fii war a joxe ok léegi def nañ point click ñu copier waat code bi contrôle C contrôle A mu sélectionné yëpp contrôle C ñu copier ko léegi ma supprimer waat fii nii ñu xool lu muy indi coller ñu def user point click ok ñu xool lu muy indi refuse to connect because it violated the following content security policy directive connect bon peut-être am na problème boo xamante ni kii na si LinkedIn bi mais ñu xaar ba xam voilà gis ngeen great gis nga invitation envoyée à Moussa Deme voir le profil maintenant 1/13 bon malheureusement première bi dem na te ñëpp dem na voilà envoyé na ñëpp demande yi voilà gistu leen Moussa Diédhiou fii gistu leen fii ñeneen ñi voilà ñun ñëpp envoyé nañ leen demande mu nekk benn script bu simple voilà boo xamante ne da ngay déclarer variable mooy utilisateur nga utiliser classe bii nii boo paree nga appliquer si nga def benn boucle pour mu afficher la ñëpp par exemple 0 lay commencer ba 13 éléments yi ñëpp nga envoyé noo leen demande ci une seule clic mbokk yi doon saan Xarala Academy yaakaar ni jëriñu ngeen si vidéo bu baax ngeen abonné ci chaîne bi daal koy partager ba beneen yoon ci beneen tutoriel merci